te bokk ci njabootu Cheikh ñu naan xanaa sëñ Saliou yëgul loolu sëñ bi nag xam naa ko waaye fu miir bu war a jaar nañ ko fa jaarale. am na ci jëmm joo xam ni nañ ko dencee woon dara yàquwu ci ak xeetu farfanga ak perkaal ba lépp dañ koo sulli teg fi barab miire ba noppi gasaat ci biir dencaat ko. bañ laajee suñ Mudu Amin Tafal dafa wax ni Cheikh Ibra sama baay Cheikh Ibra xamal na ma ni jàng gi mu daan jàng xasida ak silli bi moo tax suuf si rusale ko aw yaramam. kon loolu mooy dëggal li sëñ Tuubaa wax wam fas liyel gis ma aysu ruuhu faaraxani fil xabri te laa tubli yeen hu dëri yàllaw xasida ak silli bi képp ku koy jàng boo faatoo bañ denc la ci sa bàmmeel ba wan la gannaaw yàlla yebal ay jëmm yu bari yoo xam ni ñoom ñëpp taxawaayu silli di la ñuy amee fekk la ci sa biir bàmmeel di la wétali silli di képp ku koy jàng boo tëddee ci sa bàmmeel doo wét da ngay am ay wétal wa kun nasiri anisi aynama dafanu jismi fashirtu waxidan sama yàllaw xasiid ak silli di képp ku koy jàng da ngay mucc te koo ñaanal ak mucc mu am ko xasiid ak silli di képp ku koy jàng sa ñaari wayjur danañ mucc yàlla dana leen jéggal suturaal leen ci barkeb jàng gi ngay jàng xasiid ak silli di wa najjini wa jamia al muslimina maxan wa najji walidati amin yàllahu waxfir lana wa laha wastur mahaibana waltuf bina wa biha fi lxawli yàllahu xoolal lu mel ni xasiid ak wakaana xaqan alayna nasrul muminina nga xam ni gànnaar la ko sëñ Tuubaa bindwoon te booba naar yi nekk nañ ci ay jafe-jafe yoo xam ni jaaxle nañ ci adduna te amutuñ kenn ko ko faj benn naar bu ñuy wax Muhammadu Abdullahi ibnu Ayyihi fekk ko mënoon alquran la daan naafilal sëñ Tuubaa weeru koor am maxaarijul wuruf lool bi naar yi jaaxle ndax booba benn buurub Murakos moo fa yónni woon ay soldat ñu jaxase réew mi ba nar fa andi fitna ju rëy naar yi jaaxle nag Muhammadullahi ibnu Ayyihi moomu nag moo tëdd guddi gént Sëriñ Tuubaa di way xasida goo xam ne mi ngi ko tënkee ci wóoroo fi wakaan xaqan bi mu yeewoo la wax naar yi ni leen jafe-jafe yi nu am ak gàllankoor yi gëm naa ne buñ demee ci Sëriñ Tuubaa mu faju nga xam ni ca la naar ya àndandoo def mbooloo ñëw fekk Sëriñ Tuubaa gànnaar keroog bañ ñëwee wax ko seen soxla ba àggal Sëriñ Tuubaa dañuy ñokket dugg ci biir néeg bi génn xasida gi andi ko mu tooy xib mbind mi tooy xib nga xam ne araf woo ca laal mu far mu jox leen ko ñii nag nee nañ xamuñu da koo bind teg naar yi doog a ñëw xamuñu bi mu leen ko waxee diggante bi mu duggee ci biir la ko bind jox leen ko waaye la ca mën a am daal kii man tàmbali naa xew moom booba la jafe-jafe yooyu dañ te barke wakaan xaqan moo leen ko may xaside la goo xam ne moom wakaan xaqan Sëriñ Saalihu Mbàkke daana wax ni képp ku koy jàng soo ko yëgee ak boo ko yëgut Sëñ Tuubaa sédd na la ci boppam Sëñ Saalihu nee na woon wakaan xaqan ku koy jàng soo ko yëgee ak boo ko yëgut Sëñ Tuubaa sédd na la ci boppam xaside la goo xam ne it moom wakaan xaqan xam nga xaside yi dañoo mel ni ay naaru góor dafa mel ni ay fasi naaru góor soo ñëwee ci gétt bi da ngay fekk fas yi tege fasi naaru góor yëpp ñi ngi yeewe su fekkee ne da ngaa bëgg gaaye dañoo dem te nga bëgg leen a dab faaw nga jël wenn fas war ko dàq wuti gaaya fas woo jël ci xaside yi nag soo dee dàq sa bari wo da nga faaw nga dab gaaya waaye wakkaan xaqan moom day fas wi gën a gaaw ndax moom naaru góor la woo xam ne boo dàqee mu daw boo dàqul mu daw loolaa tax ku Sëñ Tuubaa jur te nga nekkoon ci kaw suuf di dund loo mën a jàng ci kaw suuf wakkaan xaqan ca la bokk lii ma la wax gëstul mboolem ku xam doomi Sëñ Tuubaa mboolem ku Sëñ Tuubaa jur laa wax xasida gu mën a jàng ci adduna daana ci boole wakkaan xaqan naaru góor la woo xam ne boo ko waree soo dàqee naaru góor wi daw boo dàqul naaru góor wi daw Sëriñ Tuubaa nee na woon ku koy jàng doo jeexal teraangay adduna ak alaaxira gën jëm te li ci gën a yëm mooy mun na ala xaari isin huruf la wax bi maa yëfooxu sanna min maxroof mooy yow boo doon jàng xasida gi la nga ci yéene sax suñu borom da lay koy defal lu kawe sa njort Sëriñ Tuubaa nee na woon it saa boo xamee ni nit daa nekk ci ay jafe-jafe wala ñu tëj ko kaso
wala lu mën a doon nee na nga julli gee ba noppi jàng ñetti wakaana xaqan yéene ko yool bi balaa bis ba dellu si mu génn ci jafe-jafe yooyu mu nekkoon moo xam ku tëj kaso la moo xam ku nekk ci ay xat-xat la moo xam ku nekk ci ay problème yu mën a doon dal waaye nga julli waxtu gee ba noppi jàng ñetti wakaana xaqan ñaan ci katt nag yàlla jafe-jafe yooyu dañ bis ba du dellu si te suñu borom teggiwu ko ci barke wakaana xaqan wakaana xaqan li ci gën a yéeme mooy bi ko sëñ Tuba bindee dafa wax ni sunu borom may na ma ci barke wakaana xaqan loo xam ne waa adduna bépp koor yi weeru koor yi yiñ masa woor ci adduna tàmbale ca gaa yu baax yi ba ci ñi mujj weeru koor yi yëpp boo ko dajalee ak nit ñi ko doon woor lañ ca war a am ca tuyaaba lépp sëñ Tuba nee na wakaana xaqan wecc na ko ci moom wakaana moo tax mu naan naajeytukal yawma wa xablal yawmi wali jaaltal fitra fawqa sawmi nee na it kenn nattab la wut ni yoonu géej gi coono bu ne sëñ Tuba nee na daj naa ko ci coono yu metti yoo xam ni su ma ko xam nga loolu muy wax naan Ndakaaru coono ba ma fa daj bu ma ko xalaatee du ma bëgg lu may jël ngànnaay dal ci kaw tubaab bi nee na sama coono yi nag li muy metti ci géej gi ak li ma tubaab bi def lépp li ma sama borom fayee ci wakaana xaqan tax na ma fàtte loola tax na fàtte naa coono yooyu yëpp mel ni musuma daj ak coono sa barke wakaana xaqan moo ko yóbbi sëñ Tuba tey teni mal xalba ansa kullama mada min ad-durri ma xawta sullama wakaana xaqan xasiida la boo xam ne képp ku di ab julit waxuma ab murit waaye ku di julit war ngaa sant yàlla suñu borom sant wakaana xaqan Sëriñ Tuba dafa wax ni bi may dem ci géej gi yàlla damaa mayoon ku aju ci man Sëriñ Tuba mucc na àddina ak alaxir gën jëm mooy kullu muridi bi yelu si yesalu bépp murid boo xam ne daal ñëw na ci man Sëriñ Tuba ni aslamtu nafsi kooku moom dana texe àddina ak alaxir gën jëm nee na bi ma bindee wakaana xaqan nag sama borom daa yebal Seydina Jibril ni ko neel Sëñ Tuba léegi waxatuma ko aju ci moom Sëñ Tuba ku la bëgg mucc na bépp xol bu bëgg Sëñ Tuba daal bis naka tey texee na àdduna ak alaxira ci barkeb wakaana xaqan xulloobu jumlati lesina aflaxoo li yatawajjahat wa rabbi muslihu mboolem xol yi nga xam ni fun mën a ne ci àdduna xol boo ci fëgg fekk ci ak bëgg Sëñ Tuba yàlla texeel na borom xol boobu yi àdduna ak àllaxira ci barke wakaana xaqan xoolal xasiid ak jawartu bil furqaani rabbiyal muhin malaktu nafsiya wa zaxtu lain nga xam ni boo xoolee xasiida la boo xam ni daanaka ñu bare bari sax mokkal nañ ko ñu bare bari mokkal nañ ko Sëriñ Tuubaa def ni woon xasiid ak jawartu képp ku ko mokkal deesu la laaj ci bàmmeel te ñaari malaaka yooyu lépp loo xam ne boo ko mokkale doo leen gis lu ko ab jaam jënd jar na ko ñaari malaaka yi laaj ci bàmmeel nga xam ne Sëñ Tuubaa nee na Munkar ak Nakiir bu ñuy ñëw amuñu yoon seen bët yi la ñuy xottee suuf si Sëriñ Tuubaa nee na seen bët yi daa yaatoo ni ab palaat xonge ni mu jant bu ñuy wax ay ferñeente muy génn buñ la denc ba wan la gannaaw ñoom ñooy njëkk ñu ci bàmmeel bi yëkkati la fas yéene wax ak yow di la laaj awma këyit ñun la sa càngaay yi awma xalima ñun la sa baaraam yi awma daal ñu ne la sa tefli yi mboolem lu ma sa am ci adduna danga ko bind ñaari malaaka yooyu Sëriñ Tuubaa nee na képp ku mokkal xasiid ak jawartu sa bët du tege ci ñoom am na benn naar boo xam ni ba mu ko déggee daa ñëw njëriñ ngir di ko weddi ba mu gisee Sëñ Tuubaa ne ko yow ko daa am lu ma dégg sa taalibe yi di ko wax te yow dama xam ne ko ragal yàlla nga ma lay laaj nag loola yow lu ko waral damaa dégg sa taalibe yi am nga xasiida bu ñuy wax jawartu boo xam ne nee nañ yow yaa wax ni ku ko mokkal du gis ñaari malaaka yi laaj ci bàmmeel loolu dëgg la am du dëgg Sëriñ Tuubaa ne ko ñoom de dañoo xër rek waaye waxuma sax xasida gépp
wenn bayit laa wax wenn bayit ku ko mokkal ci jëwartu deesu la laaj ci bàmmeel sëñ Tuubaa loolu ko tontu ne ko wenn bayit laa wax wenn bayit ku ko mokkal ci xasida ak jëwartu kenn du la laaj ci sa bàmmeel xasida ak jëwartu moo tax sunu borom may sëñ Tuubaa lu kenn musta am ci adduna illa yaqa dallaahu maa lam yakuni wala yakunu abadan lil mumkini nga xam ne kon sunu borom dafa may sëñ Tuubaa ci xasida yi xeeti may yoo xam ni aw làmmiñ sax lott na ci tudd ko xel lott na ci xalaat ko xalima lott na ci bind ko xasida ak jawartu waral na ëllëg yomal xiyam bu malaayika jinni teewee lan bi yaw yépp teew sunu borom dana digal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu jóg taxaw ci kanamul anbiya yi jàpp ci loxob sëñ Tuubaa tungoom ko ba ca kaw daal ni yéen lan bi yaw yi kan moo masa am ci aw xeetam ku mel ni sëñ Tuubaa kenn du tontu bahabiya allahu kiraamal xura wa bi baqaa'iya nabiya sarra te loolu bi sëñ Tuubaa bindee jëwartu la ko boromam xamal nee na ci jëwartu laa xamee ni man sëñ Tuubaa damaa dëkkaaleeg yàlla dootuñu tàqali ko jaaral badihi ajaban lil kawni te inna allazi min al ilahi al wustu gaaba an il kawni wa fihi al fustu te loolu lépp jëwartu moo ko may sëñ Tuubaa te xasida gu gàtt la goo xam ni yomb naa mokkal kon loolu liñ ci jànge mooy faddalan wa la ilaha illa allah ngëneelal yàlla la boo xam ne yàllaa ko womat sottil ko sëñ Tuubaa li war a loolu nag mooy lisaanul arab la sunu borom teg ci loxob sëñ Tuubaa l'islam yàlla may na ko sëñ Tuubaa jawartu rabbi bil lisaanil arabi bila nihayatin wa taabat xurabi ak nasaa li lislaama inda xurbati ladal jazairil muniru turbati ak nusaali noorul lisaani wal kitab azmana xidmati lada ahlil kitab kon sëñ Tuubaa dong nga fi ne xoolal xasida gu mel ni xasida lam yabdu nga xam ne ñaare foo gis jëwartu ñooy ànd xasida goo xam ne yow fukki bayit ak ñaar la lam yabdu boo ko xoolal boo ko wàññee fukki bayit ak ñaar la li ci gën a yéeme Sëriñ Tuubaa nee na képp ku ko jàng moom lam yabdu fukki bayit ak ñaar yooyu jàng ko benn yoon Sëriñ Tuubaa nee na sun borom dana la bindal ci tuyaaba loo xam ni moo ëpp jaamu yàlla ñaari at yu nangu ñaari at xoolal xam nga at mu ne fukki weer ak ñaar la menn at mu ne fukki weer ak ñaar la fukki weer ak ñaar plus fukki weer ak ñaar day nekk ñaar fukki weer ak ñeent soo jàngee xasida ak lam yabdu am nga tuyaaba ju mel ni jaamu yàlla ñaar fukki weer ak ñeent fukki bayit ak ñaar loolu xanaa kon benn pilis nangam la maanaam sëñ Tuubaa ci boppam mooy kéemaanu yàlla sëñ Tuubaa la kenn xamut lu mu doon loolu kenn musta dégg lu ni mel yow xasida goo xam ne fukki bayit ak ñaar yi ñu ne la yow boo ko jàngee benn yoon wajhal haasihi l abiyata ka xibadatin sanatin maqbulatin nag ndax nit mën naa jaamu yàlla ñaari at ba noppi te duñ ko nangu waaye sëñ Tuubaa nee ne jaamu bi yàlla bi wéetal boroomam nekk fi barab di jaamu yàlla ñaari at ba yàlla nangu ak jaamu yàllam lam ko war a fay ca jaamu yàllam googee képp ku jàng xasiida lam yabdu am nga lu ëpp loola mooy barkeb sëñ Tuubaa xoolal xasiida taysirul xasir taysir sëriñ Salifu daane ko nettali lu bare bare sëriñ Tuubaa nee ne bi may bind taysirul xasir wenn bayit sëriñ Tuubaa nee ne wenn bayit wu ma bind yàlla danaa ma taxaw moom yàlla mu jóge ca séesam ba mu toog ñëw ba ci sëñ Tuubaa màggal bayit woowu delluwaat ba toog sëñ Tuubaa doogu bind weneen bayit ba xasida gi jeex
sëñ Tuubaa nee na bind naa Taysirul Asir ba xasida gi jeex bayit wu ma bind yàlla dana wàcc ñëw ba ci man sëñ Tuubaa màggal bayit woowu dem toogaat ba dal ma doog bind weneen bayit ba xasida gi jeex. bu masaan di toog nii di waxtaan ba yàgg mu ni may leen ma mag ñi jóg tàmbalee dem ku ci yor xasida Taysir danaa la toxo may wax. def na ko ba tey njëriñ mag ñi toog nañ ba yàgg sëñ Tuubaa di waxtaan ba yàgg mu ni may leen ma ñëpp jóg di dem mu daal ni yéen ñi yor xasida Taysir yéen taxu leen may wax toog leen. xoolal xasida gu mel ni xasida tuhfatul mutadarriin fi tawassuli bi asmaa'il mufaddalin nga xam ni waxuma nit ku yàqu waaye wali wu yàqu waaw nga xam ne loolu kenn mësu koo xam ci adduna waaw maanaam bu doon xasida yi bu ñu doon ay usine produit bu ne sëñ Tuubaa fekkoon nag fi ñu koy liggéey waaye nag créer usine boo xam ni mooy réparé wali wu yàqu sëñ Tuubaa donc ko fi def te Tuhfatul Mutadarriin noonu la mel Tuhfa bu doon ab usine la ni nit otom di yàqoo mu yóbbu ko ci mécanicien bi mu defaraat ko tolliwaat ko noonu la Tuhfatul Mutadarriin di def nit ku baax ku yàqu nit ku baax koo xam ni saytaane mën na ko ba mooy yàlla wala mu alko wala leneen pour mu dellu siwaat ba melaat nam meloon doonaat lam doonoon xasiidam Tuhfatul Mutadarriin moo ci gën a gaaw day defar wëli wu yàqu waxuma la nit te noonu la te fi mu doon xasida gu yéeme la ci am wala dunya fi mu doon wërsëgu adduna képp lu ko ci gën a gaaw amul xasida Tuhfatul Mutadarriin mooy xasida goo xam ne soo xëyee jàng ko balaa jant soo faw xéewal tege ci sam loxo ak nu mën a ñëwee nag te loolu moo gën a tuuti li suñu borom dafa sëñ Tuubaa xasida la goo xam ne it képp ku koy jàng suñu borom day jéggal say wajur waaye mboolem borom kër bu koy jàng borom kër mboolem sa njaboot mooy yàlla gi ñu mooy yàlla yëpp yàlla du leen ko topp ci barke borom kër gi jàng gi muy jàng xasida yi waxfir li walidayya waxfir li jami ahli wa jumlati sahabi yaasami même boo doon kilifa am ay taalibe di jàng Tuhfatul Mutadarriin sa taalibe yi mooy yàlla yi ñu mooy yàlla day wëlbati ko di leen ko jéggal ci barke seen sëriñ bi jàng Tuhfatul Mutadarriin naka noonu it borom kër gi koy jàng ak njabootam bàkkaar yi ne ci ñoom yàlla dana leen ko jéggal ci barke seen kilifa gi jàng Tuhfatul Mutadarriin nga xam kon yemul ci defar kilifa gi rek waaye noonu lay defaraale ay ñoñam te loolu suñu borom moo ko may sëñ Tuubaa ci xasida Tuhfatul Mutadarriin xoolal xasida gu mel ni Jazbul Xuloob li allaamil xuyub nga xam ni sëñ Tuubaa nee na woon xol bu dee xol bu set wicc rek mucc ci ay bëgg lépp rek jës bu moo ci gën a gaaw te xasida la goo xam ni day marale jaam bi ak boromam maanaam ci bëgg àgg ci yàlla dëgg te dara du dox digganteem ak moom rek na taxoo di jàng Jazbul Xuloob moo gaaw ci ñot di am murit àggale ko ci boromam te li ci gën a yéeme mooy jamono yi mag ñi di tabax jumaay njëriñ jamono yi sëñ Isaa Jenn yore liggéey bi dafa am ndaw yu sëñ Isaa Jenn àndaloon ñu nekk ci liggéey bi di liggéey fi ñu nekkoon nag ci carrière bi di toj xeer yi benn tubaab fekk leen fa ba mu ñëwee nuyoog ñoom waaye faaliwuñ ko ndax booba ñoom ñi ngi toj xeer yi boole ko ak di woyantoo nga xam ne booba ñi ngi woyantoo xasida ak Jazbul Xuloob nga xam ne bu kenn ki ne naxa ilal baytil haram li kay yasira sana idam mustadraju min al anam lil jahli bil muhassami morom ja tontu ko ni ko wallahu jalla faala bi jaysihi ma faala bi jaysihi wa jaala kaydahumu fil yaham ñu nekk ca loola tubaab bi di leen nuyu nag wuñ ko tubaab bi nag mere leen ci loolu nag jàpp leen ni da leen di tëj ba mu leen tëjee ñu wax ko sëñ tubaab ni ko diw sëñ Isaa Jenn dem ni ko diw ak diw kat tubaab bi jàpp ne leen
sëñ Tuubaa ne ko lu waral jàpp gi mu ne ko ñoom kat fa ñu toogoon di toj xeer yi jëm ci jumaa ji dañ doon woyantoo sa xasida googu ñuy wax Jazbul Xulub su kii nee naxa ilal baytil haram li kay yasira san ida mustadirat min al alam li jazbil muhasami kee tontu ko ni ko wallahu jalla faala bi jaysihi ma faala bi jaahihi wa jaala kaydahum fi lyahmi tubaab bi mere leen ci loolu jàpp leen tëj leen keroog xam nga lu leen sëñ Tuubaa wax dafa wax ni ñoom ñaar ñooñi doon woyantoo bayit yooyu ci Jazbul Xulub kenn ku ci nekk fàggul naa la tuyaaba joo xam ni moo gën a rëy keroog ba Ibrahima di tabax kaaba gi tuyaaba jëm ci amee dal ni tubaab bi leen jàpp nag moom tëj leen fàggul naa ko bàkkaar boo xam ni moo gën a rëy keroog ba Abraha jógee ngir bëgg a màbb kaaba gi nga xam ni la leen may loola mooy kenn ku ci nekk bayit li nga tudd ci gës bu rek ci la sunu borom mayee tuyaaba joo xam ni moo gën ëpp doole tuyaaba ji Ibrahima di amee ci tabax gi mu tabax kaaba gi te loolu sunu borom mi ngi leen ko mayee ci barke Jazbul Xulub xoolal xasida gu mel ni xasida Mawaahibun Naafi'u nga xam ni man sama benn waay bu ñu wax Cheikh Seck mi ngi Arabie Saoudi moom ci boppam mooma woona ma téléphone wax ma ni ma dafa am na benn naar boo xam ne dafa ñëw ci moom di ko wax ni ko man dama yéemu ci taalibe Sëñ Tuubaa yi naar bee ko wax loolu mu ne ko lu tax nga wax loolu mu ne ko damaa xam ni Mawaahibun Naafi'u nan la ko doomu aadama mën a jàngee ba mu jeex ba noppi wëlbati ko di dox ci kaw suuf am jàmm nee na moom loolu ko yëpp ngir xasida gi fees gi mu feesee ak baatinub suñu borom ak fees gi mu feesee ak ngërëmal yàlla ak daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni bokk na ci xasida yi nga xam ni ëllëg yawmal xiyaam jigéen ñi nekk àjjana moom la ñuy wayantoo am ñu leen di aw tataxannaa biha hóorul aynu wal wildaanu la wax wal wildaanu fil jannati allati wahida al muttaqun ëllëg gaa yi ragal yàlla àjjana jëleen suñu borom di dugal bu leen fa dugalee ba noppi nag son bi ñu war a déglu son wu Mawaahibun Naafi'u lay doon nga xam ni jigéen ñi ñoo koy wayantoo xasida la goo xam ni Sëriñ Tuubaa nee na woon sàllaaw Mawaahibu de bu ñëpp àdduna bépp maase woon di ko jàng Sëriñ Tuubaa nee na suuf si mooy gën a neex muuraaki Sëriñ Tuubaa nee na Mawaahibu buñ àdduna bépp maase woon di ko jàng suuf si mooy gën a neex muuraaki am nañu mas a ñëw ci moom it ni ko sunu dëkk daa bekkoor bëgg kuñ ci ñaanal Sëriñ Tuubaa ne xanaa xamu leen Mawaahibu ku fuñ koy jànge du bekkoor tey ku koy jàng suñ borom da lay wamata ay xéewal ci àdduna rawatina àllaaxira gën jëm xasida la goo xam ne it day xëcc nit di ko jëme ci ngëm yàlla day xëcc nit di ko jëme ci lislaam day xëcc nit di ko jëme ci ak ihsaan wajhal haasihi al amdaa jaalibatan ila al imaani wal islaami wal ihsaan wa ila sahaadati nag daaimatin xasida Mawaahibu day defal doomu aadama bi texe goo xam ni day sax adduna ak àllaaxira gën jëm xoolal xasida muxaddimatul amda fil masayal miftah salla wa sallama alayhi fatah xasida googu sunu borom defal na ci Sëñ Tuubaa dafa mel ni sunu borom dafa cax jullit ñi ci alquran mooy li mu wax ni wa innaka la ala xuluqin xasimin yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jikko la ko yàlla tagge jan jikko alquran détaillé wu ko soxna Aysa mi ngi ko laajee ne ko lan mooy jikko yonente bi daf ni mooy alquran Sëñ Tuubaa ni aaya boobu dafa mel ni yàlla ni mu ko misaale daa mel ni yàlla daa ñëw ci ab dëkk boo xam ni ab sedd da leen di sonal ñu soxla mbalaan te amuñu ko yow nag nga ñëw jël ab pusa jox ko waa dëkk ba ab pusa naa leen téye leen ko daal ndax waa dëkk ba bu ñu yemee ci pusa boobee bu sedd ba ñëwee pusa ba dana leen fagal ab sedd ñu ni ko déedéet mu ne loola mooy wa innaka la ala xuluqin xasiim ci alquran bu ngeen ca yemee rek day mel ni ñooña yor ab puso waaye amuñu luñ mën a sàngoo amuñu lu ñu ràbb kon du leen fagal ab sedd Sëñ Tuubaa nee na man ma ñëw adduna nag dim njaagoo
yore pusa ak wëñ mën a ràbb nag ràbbal leen ab sér bu fatt jox leen ko te mooy muxaddimatul amda daal na xanaa sér boobu de buñ ko téyee su ab sedd ñëwee dana leen ko mën a fajal ñu ne ko waaw Mbàkke mu ne loola mooy muxaddimatul amda nee na bi ma bindee muxaddimatul amda yàlla daa bég ci sëñ Tuubaa ba may ko àddina ak alaxira moo tax sëñ Tuubaa nee na woon xasiida muxaddimatul amda wenn bayit wu ne jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at yu ñu nangu la wenn bayit woo jël ci muxaddimatul amda soo ko jàngee ci misaal nga ni yu bajjili kulli kullakal yawma manqadin wa insa rabbi la ura bahri sawar yi sunu borom dana la bindal ci bayit woowu tuyaaba joo xam ni tolloo naag ku jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at ba sunu borom nangul ko te loolu sunu borom mi ngi ko defal sëñ Tuubaa ci barke muxaddimatul amda xoolal xasiida gu mel ni xasiida muxaddimatul xidma nga xam ni sëñ Tuubaa nee na yéene ji sunu borom amoon ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ba tax mu naan inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman nee na yéene ju yàlla amoon ci aaya boobu rek sëriñ Tuubaa nee na defal naa ko yàlla ci xasida muxaddimatul xidma moo tax keroog moom woowee sëñ Amsatu ñu ko Amsatu war ngeen a sant yàlla bu baax sëñ Amsatu ne alhamdulilahi rabbil alamin mu ni ko ngën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam bi ko yàlla bindee ci àdduna da koo may ñaari daraja maqaamam abdullahi ak maqaamal mahmud nee na rasulullahi di jaamu yàlla ànd ak saxaaba yi ba sunu borom jox ko garaata bu abdullahi mu des maqaamal mahmud ak dundam war a jeex nag te jotagul ci maqaama moomu mu laaj yàlla ni ko nu may def sunu borom ni ko may naa la ko ba noppi te du ma dellu gannaaw waaye faaw ngay jëf lu tax nga jot ci kon digalal say ñooñ saa su jullee ñu ñaanal la nga jot ci daraja yi mu sant ko saxaaba yi ni leen saa bu ngeen sëlmale ak julli ni ngeen ma ñaanal saxaaba yi di ko ñaanal sëñ Tuubaa nee na ñu di ko ñaan ba ma ñëw adduna tàbbi ca biir ñaan googe waaye nee na ma soppi ñaanin wa di ko tagg ay xasayid di ko jóor ay xasida ba yàgg muy tekk ay takkaayam di ma takkal ma di ko tagg muy summi ay mbubam di ma solal sëñ Tuubaa nee na ma di ko tagg muy jël alalam di ma jox ba jeexal jàpp ci loxob sëñ Tuubaa ne ko nañ dem ca yàlla ma nga xam ne du jeexal ma boole la ak moom sëñ Tuubaa ne bi ñu ñëwee yàllaa ngi toog ci njowaanam jox rasulullahi ab mag ma taxaw tiim leen man sëñ Tuubaa di ko tagg bu yàgg mu sëgg sumboo ay rongoñam suñ borom ne ko yow de daa mel ni amutoo loo jox sëñ Tuubaa mu ni ko déedéet mu ni ko jógal fi nga toog jox sëñ Tuubaa mu toog nee na rasulullahi jóg jox siis bi sëñ Tuubaa toog di ko tagg ba yàgg mu sëgg yàlla ne ko yow de daa mel ni yoratoo loo jox sëñ Tuubaa waaye xam nga nu ñuy defa man yàlla bind naa njoowaan goo xam ne musuma ci a toog bàyyi li sëriñ Tuubaa foofu mu toog yow rasulullahi nga ñëw ci njoowaan gii ma toogal man yàlla njoowaan yooye ma bindoon te musuma ci a toog nag man yàlla ma dem toogi ca sëñ Tuubaa ne ko Amsatu mu ne ko Mbàkke mu ne ko ba yàlla jógee fa mu toogoon jëm ca njoowaan yooyee rasulullahi dëgmal bang booba laa gis ñu bind ca kaw maqaamal mahmud ma xam ne lam doon wut am na ko sëñ Amsatu daal di yuuxu sëñ Tuubaa téye bubam sëñ Tuubaa ne ko Amsatu looy def nii mu ne ko Mbàkke bu ñu santee kat ñaar war nañoo sant rasulullahi mi bëgg daari ja te mënu caa jot la ko may war naa sant te mooy sa jëmm ji waaye yàlla mi bind nguur te musi caa toog la tax mu toog ca war na laa sant te mooy sa jëmm ji moo tax sëñ Bay Jaxate naan ko yàllaa ngi naa la jërëjëf yonneen ba naan la jërëjëf sëriñ sa naan la jërëjëf yow ndam li lépp yaa ko jël yow sëñ Tuubaa ku yàlla far di sab géwal yonneen ba far di sab géwal sëriñ sa far di sab géwal ku la wëyul du la saxal yow sëñ Tuubaa ku la wëyul gis ku la way ku la way gis ku la way kon ku yabu way mbaamu noppi ndax yow sëñ Tuubaa am nga tànnee fi géwal jërëjëfati sëñ Tuubaa wassalaamu aleykum